alxuraan yëkkati ne ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sama suufe alxuraan moo lay suufeel. daara ma yar yor ma daara tax ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma yor yar ma moo tax tey ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma tàggat te daara tax ma nekk ku mat daara ma def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ bismillahi rahmani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ñëw ak sunu ñaareelu émission ci Gandiol TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen wàcce kenn ku nekk wàccuwaayam di xaar képp koo xamante ni yaa ngi seetaan émission bi nga dem abonné si abonné bi amul benn fay bu ci am tey nag ñu ngi ñëw ci benn daara joo xamante ni balaa ñuy tàmbali moom it dina présenté wu ñu koy wax Serigne As incha allah ñu bàyyi ko mu nuyoo bu ñu paree ñu doog a dugg ci question yi incha allah Serigne As ñu ngi lay ziyaara bu baax. ñu doon ziyaar bu baax Sall Maguette di leen ziyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetluwaat seen jotaay bii ñu fas yéene def ngir daara ji woon daara alxuraanu karim la bisimilah. waaw comme ni sëñ Oustaz As ni mu ko présenté Oustaz ñu ngi lay laaj daara ji nan la tudd. waaw daara ji mu ngi tudd daara Serigne Cheikh Mariama Diop fii ci ginnaaw raay Sidd Serigne Cheikh Mariama Diop moo sanc daara ji moom nag moom ko sancee yàgg na waaye nag ñun ñi nga xam ne ñooy doom ñoo fi jotagul a nekk. waaw bi mu ko sancee yàgg na daara ji bi mu ko sancee ak léegi ci ñaata at lay toll ak ban année la ko sancoon. at yi nag moom xam naa yàgg na ndax damaa judd fekk sama mag ak yooyu ñuy jàngale xam naa bi góor gi demee ba xaw a dem ba dem nekk mag dem dellu Daaru Manaan si xaw ball foofu la nekk léegi man ma nekk fekk tout tànk di eggali mission bi. jërëjëf yal na yàlla mottali mission bi As kon sëñ As li ñuy gën a laajtewaat ci daara ji mooy daara ji taxawaayu daara ji ci ban anam lay doxee ak it wàllu jàng beeg nan lay tëddee daal. waaw daara ji moom comme daara cosaan lañ ko tudde moom daara ji moom comme ay wàllu olo la ñuy jàng ak di bind ndax daara buñ ko waxee ñun dañ ne faaw mu am daa ak ay alliwa yooyu daara mënu cee ñàkk moom war nañu tudde ko daara alxuraan daal ngir jàng alxuraan daal moo doon mission. ci ban riwaay la ñuy jàngalee ci daara ji. ci riwaay wars la ñuy jàngale moom. wars la ñuy jàngale waaw. daara ji ndax daara ji génn na ay borom xam-xam ci jamono ji ñuy wax ni ñoo xamante ne ay xaafisul Qur'an lañ. waaw ay xaafis moom am na ci waaye ñeneen ñi du nekkuñu ay mag lool am ñoo xam nag jaar nañ fi nekk nañ ay borom xam-xam waaw. comme am nañu fi jaaroon te daara ji wax nga da ngaa judd fekk ko fi daara ji liñ ci mën a laajtewaat ci biir question mooy ku xam daara ju yàgg ña fa jaaroon jamono ji mën nañu ay mag lañ ay kilifa lañu am na si ñoo xamante ni am na lu leen yàlla dénk ndax ñooñu ñu ngi nemmeekuwaat daara ji si dimbali daara ji. waaw yenn parents d'élèves ñi nga xam ne moom bëgg nañ téere moom. non ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jàngee sa waajur jàngal leen ba tey jii ñu mën a am as dara wala barke googu ñu am tey jii ñu ngi ko amee ci yàlla ak daara ji ndax ñooñu ñu ngi nemmeekuwaat di dugal seen loxo ci daara ji. waaw mooy ñi nga xam ne jaaroon nañ fi daara ji te suñu waajur doon leen jàngal ñu ngi nemmeeku daara ji bu baax a baax moom ñu ngi am ay mébét yoo xam ne ñu ngi koy def ci daara ji dëgg yàlla bay defar ay daara ngir defar yeneen daara yoo xam ne dañ koy yóbbu foofu ngir liggéey bi nga xam ne moom di leen so tàmbali woon nga sori nañ ci loolu wax dëgg yàlla. waaw leneen li ñuy laajaat ba tey sëñ As muy daara ji milieu bi nga xamante ni fii la nekk bi mu fi nekkee léegi jàppoo at bi mais yàgg na. waaw fii yaakaar naa ñu ngi fi nekk 2007 lañ fi nekk. waaye daara ji fan la njëkk woon avant mu ñëw ginnaaw raay si. Caaroy gaar. ndax daara ji fi mu nekk nii soo wayjur boobu di sunu wayjur ba xam moom barab bii ñu nekk nii wala daf koo luye wala dañ koo abal. waaw barab bii de moom ko wax dëgg yàlla dañ koo luye moom. waaw ki nga xam te ne léegi dafa jël ay ndongam jël doomam jox la ko nga war koo jàngal war koo dundal war koo wodd ak yëpp war koo dëkkal ndax loolu dafay laaj moyen dëgg ndax daara ji am na ci kenn koo xamante ni dafa volonté wu pour dimbali loolu ci daara ji wala daara ji moom mooy dem ak moyen boppam
su fekkente ne daara jee dem mooy ak boppam ci nan lay amee ci loolu. waaw daara ji fi mooy dem moyen boobu la daara ji dem moom du amuñu benn walante boo xam ne mi ngi jàppale daara ji ci wàllu financement ak yooyu daara ji ci moyen boobu lay demee fi mu toll nii. ndongo yi fiy jàngee dafa am ñoom te dañoo internet wala ñoom te ni dañuy jàng wàcc ñibbi wala ñoom te dañuy yendu. waaw am ñoo dañuy jàng wàcc ñibbi moom ñuy jàng wàcc ñibbi ñooñu seen lim ñaata lay war a toll. lépp bu kii xanaa 70 personnes. 70 élèves 70 yooyu weer bu dee lu ñuy fay. am na ñoo ne kii 1500 lañ fay am ñoo ne 3000 lañ doon fay. 1500 wala 3000 3000 daanaka daal. waaw déedéet ñenn ñi nga xam ne vacance bi moo tax 3000 lañ doon fay. vacance bi ñi nga xam te dañoo dëkk nag ñoom. ñoom dañuy xëy yàllaan bu yàllaanee bu benn heure bu jotee ñu ñibbi si moom. dañuy dem yalwaani ji la ñuy yalwaan ci la ñuy dund. yàllaan bi mu nekk fa loo xam ne gënaluñ suñu amoon moyen moom yaakaar naa bokk na ci loo xam ne danañ ko bàyyi daal moom ndax day xaw a yóbbu temps te temps boobu gënaluñ. waaw mbokki Gandiol comme ni ko sëñ As waxee wax na lu am solo muy suñu amoon moyen koo xamante ni taxawu na daara mën a dimbali daara mën a suqali daara kon du nangu benn taalibe muy gàddu potam di dem di yalwaan ndax ku ne xam na ni yalwaan dafa metti laaj dafa metti kon ki nga xamante ni moom moo jël doomam joxe ko ca daara ja am na responsable boo xamante ni sallallahu alayhi wasallam wax na ko si képp koo xamante ni kilifa nga wala nga nekk njaboot wala nga nekk dara loo xam te dañ la ko dénk responsable nga ci loolu kon loolu ëllëg dañ la laaj nan nga ko yoree woon kon li ñuy gën a dolliwaat foofu ci mbokk yi moom mooy kii dafay jàngale li nga xamante ni moom mooy li gën ci kaw suuf te muy alquranul karim kon jàppale ko dafay war kon mbokk yi nañ leen ñëw jàppale kii nga xamante ni moom mooy daara ji sëñ As li ñu lay laajaat mooy ndax suñu wayjur boobu mu ngi dund ba tey. waaw suñu wayjur mu ngi dund ba tey moom. waaw moom lan moo nekkoon ambition am ci Sénégal. moom jàngale alxuraan daal moom. waaw métier boobu la jël moom. waaw liñ ciy laajaat mooy ndax nguur gi fii wala boog ki nga xamante ni moom mooy borom dëkk bi ñu mën ko wax monsieur le maire wala sëriñu daara yi nekk fii ñoom. ndax dañoo am association ndax bu fekkee association mu ngi dox lan ak lan la ñuy dimbalante seen biir. waaw fii association mi ngi dox waaye dox koo am solo lool daal ndax ñi ngi dajale par ay weer ñi ngi dajalool wala weer ak ay quelques jours daal ñu dajale waxtaan diir bu gàtt dellu daal. bu dee wàllu ndimbal gi monsieur le maire. bu dee wàllu ndimbal gi monsieur le maire xam nga am na ci koor gi la ko daan def. waaw koor daal la koy faral def. waaw. macha allah léegi liñ lay wax loo xamante ni tey jii xale bi nga xamante ni daf fee dëkk te du joxe dara waajuram lu muy xaar ci xale boobu. xanaa résultat ak njàngee ba ñu war koo yeewi rek ñu ñaan la dañu dem ndax ki ko sant moom daanaka alxuraan la bëggoon te bu sañoon képp ku ñuy jàngal li si amul sa xirlu la war naan buñ amoon ak fay moom dañuy fay dongo bi nga xam ñoo ko doon jàngal ndax araf bu mu xam rek ëllëg tiyaa bi dañ ciy wàll loolu moo tax loolu daal la ñuy ñaan ba képp koo xam ne jàngal nañ ko bu mokkale alxuraan te ñu yeewi ko ci ndigal it ñaan ko mu dem seeti leneen rek. macha allah ñu ngi lay laajaat ba tey ci daara ji ci wàllu jàng bi ba xam daara ji tamit dafay tënku comme ci daara yu njëkk yi nga xamante ne du am benn alquran du am benn français bu ciy dugg wala daara ji dina dem ba ci biir français ji élèves yi di maanaam ndongo daara yi di duggaale ci wàllu matière français wala daara ji moom da ngay jàng alquran rek boo paree nga jàng téere fiq yi boo paree ñu doog la yeewi. jàng alxuraan rek ngay def moom. waaw boo jàngee alxuraan boo wàcc ba sori daal door tàmbali jàng xam-xam teel fiqi boo soree dem ba nga xam daal toll nga benn âge moom ñu la mën a yeewil. macha allah sëñ As ñu ngi rafetlu bu baax émission bi di la wax ni bu fekkee am na kàddu yoo xamante ni mën nga ko sànni te jotuñu ko woon wax nga sànniwaale ko ci incha allah. waaw xanaa di soññiwaat mboolem xale yi nga xam seeni waajur nekkoon nañ ci daara yi ñu taxawaat daara yi jàppale leen baax a baax mbool li ñuy mébét ñoom it ci daara ji suñu doon def ci ak jàppandal ci barke alxuraan ñi nga xam ne seeni doom nekkoon nañ ci daara ji jóge fi seen doom wala ñu indiwaat seen doom ñuy jàng ñu ngi leen woowaat di leen tàllal seen loxo ñu gën a taxawaat daara yi bu baax a baax ba fa ñuy dégg daara yu mag yooyu yàlla dafa ñu dimbal ba ñu mën faa egg ci barke alxuraan. waaw mbokki Gandiol TV comme ni ko sëñ As waxee ñu ngi rafetlu bu baax li nga xamante ne tey ëttu daara ji moom la indi
suñu xoolee daara ji lim soxla bari na soxla na dimbal soxla na dëkk kër goo xamante ni kër gu mu moom la ñu ngi ciy xaar képp koo xamante ni da ngay dimbali daara ñu ngi la ciy xaar ci basan ñu ngi la ciy xaar ci satala ñu ngi la ciy xaar ci lépp loo xamante ni kiy jàng daf koy soxla lépp ñu ngi ciy xaar ki nga xamante ni moom moo jiite réew bi yëpp ak képp koo xamante ni sax mën nga dimbali daara mbokki Gandiol TV ñu ngi leen koy waxaat mooy abonné ci chaîne bi doo fay dara da ngay ñëw rek nga abonné ci bouton bu rouge bi yàlla na yàlla barkeel émission bi sëñ As ñu ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi lay delloo siyaar ba di jox suñu kilifa gi mu am lu mu ci xaw a sant rek. waa Gandiol TV ñu ngi ñëwaat ba tey ci daara ji nga xamante ni suñu waajur bi moo ko sanc tey ñu ngi toog ak ba tey ki nga xamante ni kenn la ci njaboot gi te muy maam Cheikh Diop maam Thierno Diop ñu ngi lay jaajëfal baax di la dalal di la wax ni dalal ak jàmm ci Gandiol TV tey nag émission bi émission wu ëttu daara yi la tey yàlla dogal ñu ñëwoon tey ji ci daara ji nga xamante ni suñu waajur bi moo ko sanc ñu la doon laaj daara ji nan la def ba egsi tey ji fii ci ginnaaw raay seen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di leen siyaare ba di siyaare suñu mbokk yi di suñu gan ñu ngi wax waa Gandiol TV ñu leen ñaan suñu borom defal leen tawfeex defal ñu ko di leen nuyu di wax ne ñëw ngeen ci daara ji ñuy wax daara Serigne Cheikh Mariama Diop ca daara ji mi ngi cosaanoo fu ñuy wax Daarul Manaan waaw Daarul Manaan bu Serigne Cheikh Obal la mi ngi nekk région de Louga département Kébémer arrondissement Darou Moussi commune rurale de Daarul Manaan foofu la daara ji cosaanoo suñu waajur ku ñuy wax Serigne Cheikh Mariama Diop moo ko doon jàngale ci ndigalul baayam ñu koy wax Serigne Beyti Diop Serigne Beyti daa bokkoon ci mag yi borom Darou Moussi yi moom la yàlla dogal mu nekkoon ca Daarul Manaan ak yeneen morom di jàngale alxuraan bi yàlla dogal mu jàng ba sama waajur juddu ak ku ñuy wax magam ku ñuy wax Serigne Cheikh Aswalo ak Serigne Cheikh Mariama Diop ñoom ñaar ñëpp ku nekk daara la yor foofu biñ jàngee ba ñëw sama maam Serigne Beyti Diop ne leen su ma sañoon de daara ji du fay naa bëgg mu continuer ba yàlla dogal ñoo ko ci ñoom di nam na bi ba wax dëgg yàlla jàngal suñuy mag jàngal suñu doom ndax man mi sama ñaari doom a ngi ci daara ji bi yàlla dogal ñu nekk ci daara ji di nam na bi ba yàlla dogal daara ji ñëw même bi daara ji ñëw Ndakaar suñu waajur moo ko indaaloon ànd ak sama rakk yi ñëw as ak maam Serigne mais ak ñeneen ñu bari ci donge macha allah ñaan suñu borom defal leen tawfeex te defal ñu waaye comme bi yàlla dogalee bi mu ñëwee Dakar tamit wax dëgg yàlla nekkoon fi ay gone yu bëree bëri macha allah ay gone yu bëree bëri yàlla dogal ñuy jàng ba dem fa ne kon di seen njàng ñuy jàng ne kon dem di liggéey yàlla dogal tamit ci as mi wax dëgg yàlla taxaw na ko taxaw bu am solo macha allah di ñaan suñu borom guddal aw fanam te barke ak dundam wax dëgg yàlla fa suñu bàyyi tegoon tànkam teg na fa tànkam moom tey def na ci la kaw njortu ñun njaboot bi wax dëgg yàlla ndax yàlla dogal na xëy na ci suñu bàyyi boole woon na jàng ak yar ak liggéey ndax Serigne Touba da wax naan jàng bu fekkee da ngay jàng buñ la tegalee jàng ak bu yar su ñaar yëpp mënut a ñàkk na nga jël yar bàyyi njàng ndax nit da nga mën naa jàng te du yar boobaa daanaka amul solo waaye yar bi am na solo lool ndax suñu bàyyi tamit wax dëgg yàlla yar na ci côté boobu yàlla nag bu yàlla dogalee daara ñëw ci loxol as mi wax dëgg yàlla alhamdulilah ndax liñ bëggoon tamit am na ci ndax boole na jàng ak jàngale xam-xam ba yàlla dogal am na ñu fi wartu alxuraan kër ci loxaam moom mi di ñaan suñu borom defal ko tawfeex te defal ñu ko waaye daara ji loolu moo ci san li mi ngi ñëw ci ndigalul baayam Baye Cheikh Mariam moo ko jox Baye Cheikh Mariam Baye moo ko jox ñu ko wax Serigne Beyti Diop wax dëgg yàlla loolu question boobu loolu nga ci wax loolu ne amatu luñ ci tontu waaw bu baax li nga xamante ni jot nga ko leeral kon daara ji suñu xoolee daaral la joo xamante ni daara yi mag ñi la te it daara yi cosaan la suñu xoolee li nga jot a expliqué jàll nga ba ci silsila bi ba fi mu mujjee ci aas mi kon aas ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gën a woyofal yéen bi ndax li des moo ëpp fuuf li nga xamante ni moom moo rombagum li ñuy laajaat ci daara jooju ndax suñu waajur boobu nga xamante ni moom moo nekkoon ci daara ji ñëwoon ci ndigalam lan moo ko gàllankoor ba nga xamante ni tey jii dafa mujj a bàyyi ak njaboot gi ñu doxal moom mu dem nekkaat ci leneen. waaw jërëjëf loolu boo ñu ko laajee am nañ ci tontu ki li ko gàllankoor mooy jumaa ja Daaru Manaan moom la yàlla dogal fi nii mooy imam moo koy jiite tey nekk imam foofu bëgg a nekk di bagante fii te màggiti mayu ko wax dëgg yàlla dogal moom moo nekk foofu imam Daaru Manaan te jumaa ja moo nekk imam waxtu juróomi ku ñu wax Sëriñ Muhiddin Mbàkke moo nekk imam ratib bi waaye moom moo jiite waxtu juróomi loolu bokk na ci léegi gàllankoor mu féete foofu ci Daaru Manaan bàyyi njaboot gi fii di sàkku ci yéen tamit ngeen def ñaan suñu borom defal leen tawfeex ba yan suñu borom kàttan nañu ban àgg ko bu kaw njort tam fekk lépp ñu ànd ko ak yéen ci barke alxuraan. ñu ngi laajaat ba tey ci wàllu programme jàng bi
ndax sànq ñëw nañ fekk xale yi nekk ci darsu yi di jàng ñu laajte daara ji emploi du temps ci nan la tëddee ban heure la xale yi war a di jàng ak ban heure lañ dul jàng. waaw comme daara ji bu fekkee comme ñu ngi cosaanoo woon ca Darou Manane ama ba sama baay fàtt lañu ko yóbbu ndax bala maa ñëw ci laaj boobu nga laaj cosaan bu ngi doon jàng ak liggéey la doon boole ñun su yàlla dogalee ñu jàng bu xëyee fajar 4 heures du matin ñu jàng ba 7 heures ñu dem tool suñu wàccee 1 heure ñu jàng suñu bind ba toog saa ñu dem ci jumaa ja jàng fu ab kaamil kon jàng suñu ëllëg bu toog saan jotee bu njëlee toog saan pare dem gond ji bu timi jotee ñu ñëw jàng marax ba ay minuit wala 11 heures 23 heures daal ñu wàcc noonu la doon jàng fii bi yàlla dogalee daara ñëw fii nag booba programme bi xaw naa changé waaye wax dëgg yàlla tamit fii lañ gën a amee temps pour jàng tamit war a seet ndax fii boo ñëwee da nga yeewu comme heure ba nga daa yeewu 4 heures wala 5 heures jàng ba julli suba bu fekkee yàlla dogal am na ko ne yolaan ñu dem yolaan bu 9 heures ndax yolaan tamit da ngeen koy réglementé ndax bëgg ñu nekk ci àll bi taxawal ndax da ngay gis ci boo demee ci réew ta ci biir capital bi da ngay gis gone yoo xam ne boo doon xëy 6 heures yéenay ànd bokk bu fekkee ci train bi dugg wala ci oto yi yéenay bokk duggandoo ci oto yi ñu nekk Dakar te booy wàcc ni fa nga leen di bàyyi kon xam nga ñooñu mënoo xam ban waxtu la ñuy jàng waaw fii nag bu yàlla dogalee ñu ñëw wax dëgg yàlla bu xëyee jógee kii fajar gi di jàng ba 7 heures ban julli suba ba noppi nga ni mën nañu laf ñii yëlaan 9 heures lañ leen di jox heure dañ ñëw am waaw 9 heures lañ war a ñëwaat bu yàlla dogalee 9 heures ñëw ñu jàng ba 1 heure ba añ jot ñii yëlaan añ bu 3 heures ñu dugaat ndax boo wax dëgg yàlla bi ma xoolee man fii lañ gën a amee temps pour jàng waaye xam nga li ci laxasu ci daara yi daanaka ñi ñax goo daan lakkaale gu tey ñëpp yëmuñu daal waaw. léegi li ñuy dolliwaat ci laaj boobu mooy suñu xoolee daara dafa am benn jaar-jaar boo xam te ne da koy def ci ndongo bi ñuy laajte résultat bi maanaam lan la war a jur ëllëg ku jaar ci daara te tënku tamit ci ndigal. wax dëgg yàlla ndigal moom comme noonu ñu koy wax ndigal comme taxan naaje boo jógee da nga dabe te wax dëgg yàlla daara képp ku fa jaar waroo yem ku fa jël ndax dana daara ak armée ñoo war a yem moom defar nit di former nit comportement li muy lekk teggin daal ndax Sëriñ Tuubaa dana teggin mooy mbokkum diine waaw diine mënut a dem bàyyi teggin waaye teggin mënut a dem bàyyi diine te daara képp ku fa jaar tamit loolu la ñu xaar ci yow maanaam foo mën di dem man faa nekk moo xam ci dëkki taax yi moo xam ci yeneen dëkk yi moo xam bu fekkee dañ la lalal bassin nga dem gan ñu lalal bassin doon fii dafa woo du ma fi tëdd ndax boo fàttali ko fa nga nekkoon ba nga jaar daal daa nga tëdd fu gën a foofu kon daara forme boobu kii boobu la war a def ci nit daal nu mu ko waxate waaw formation boobu la war a def ci nit wax dëgg yàlla képp ku jaar ci daara moom ku la xool war naa xam ne kii jaar na ci daara wala jaar na ci armée waaw wax dëgg yàlla ci daara loolu mooy cosaan moom. comme ni mu ko waxee mbokki Gandiol daara dafay dindi ci nit ki ak rëy daara dafa nekk loo xamante ni dafay yar nit ki ba lu bari da koy rus a def mbala mu rus koo wax kon loolu tey jii ñu ngi koy wax bépp mbokk boo xamante ni yaa ngi suivre rek xam ni ñi nga xam dañoo taxaw pour xeex daara melul noonu daara lim man mooy dafay defar askan defar tamit ak jikko kon mbokk mi su fekkente ne mën nañu tënk wax ji lan nga ci dolli loo xamante ne tey jii suñ ko waxul nga wax ñu ko incha allah. waaw xanaa di tàllal loxo ñëpp rek ci daara mboolem surtout waa média bi tamit ni ni traité journal bi léeg-léeg ci mbirum daara tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di wax nag ginnaaw lépp lu waay wax fii da nga ko wax te moo xam dëgg la ci moo xam dëgg ci ëllëg si biir suñu borom dañ la ko tegalaat nan la nga waxoon ndax li nga wax dëgg la ci wala ba nga koy wax da ngaa bëgg nit ñi dégg la su boobaa tamit di ci bàyyi xel daal suñu borom baax na ci loolu ci wax ji wax dëgg yàlla ndax damay gis ñu koy médiatiser noo xam ne moom maaradi daal ëpp na wax dëgg yàlla te it am na loo xam ne xam naa man la conseil personnel comme ça loo xam ne naqari na te xamul fu ma koy jooytoo dama noonu fu ma am moyen ci woote rajo dinaa ko wax muy leen maanaam comme ça université foofu école la du daara ndax da ngay gis bu yàlla dogal ñu manifeste ñu ne waa daara université moom pour man école la du daara bu dee élèves ya ñoom ay élèves la dund ay ndongo daara te du fi ne doona jël yi fi daara ji yóbbu ko université te loolu moom wax dëgg yàlla lu ma masam naqari la tax dama naa bu ma masam woote ci rajo su fekkoon am naa mooy woote dama koy dinaa ko ma kaas ba fu sama doole yem ndax li yéen di sallallahu alayhi wasallam boo gisee loolu naqari boo ko mënta dindee sa doole na nga ko dindee sa boo ko mënta dindee sa doole na nga ko waaw na nga ko wax ba ndéeg ko wala nga dindi ko naqarlu ko man nag wax dëgg loolu ma naqaru la université école la daara la dong la waaw loolu daal moom wax bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di ñaan yàlla defuñu tawfeex di wax na daara moom wax dëgg yàlla lii lay jariñ formation ni dindi ak rëy ci moom yolaan ji du caagi na yolaan pour bëgg alal la du caagi na yolaan pour bëgg waaye man bu yàlla dogalee ma jógee fii sama kër baay daal dund ko neex ma ñëw ci daara ñu dema demal yolaan yi
dañ ci mën rëy waaw waaye du caagan dañ may yolaan ngir bëgg xaalis rëy lan mi dindoo ci man ndax wax dëgg yàlla bu fekkee dañ ne la benn arab boo jàng dan war naa junni dina xam la war a wecc ko xam na kooku mënoo koo fay te fii néewaa na koo xam ne bàyyam dana indi doom ci daara ji man sama baay bi muy jàngale xëy na sama jàngale sama mag ma juddu ci daara laa juddoo di jàng waaye musuma kenn nit laa mos a xam koo xam ne bàyyam bu mosaan jóge dana jaat wàcc ci daara ja nemme ko indi ay bonbon ñu xam ba léegi ni dama koy fàttaliku man menn moom kenn kooku waaye ama ak fay na moom musuma koy gis wax dëgg yàlla ba léegi ni sama batin ba am na question boo laajoon alaaji mi kii maa ngi lay fàttali ne alaaji Jóob la tudd ba sama baay tudd ko mag ñu ba alaaji Mariam waaw am na daara joo xam ne wax dëgg yàlla dong daara ja jaaroon ci daara ci tamit am nañ programme bu mucc ay macha allah ndax wax dëgg yàlla dajaleen seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ba tabax fa daara ji mucc ay wax dëgg yàlla mbaar mu am solo ak ay néeg wax dëgg yàlla tamit waaye ñun affinité ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko tawfeex wax dëgg yàlla wuutu nañu te noppal nañu wax dëgg yàlla naqari wu da nekkal te rëcc mu lu bokkee moom bàyyi tamit ndax wax dëgg fa suñu bàyyi teewut macha allah maa ngi kon ñu ngi leen ñaanal ñu ngi leen di jaajëfal ba tey di wax ni rek mag ji gërëm na rakk ji ndax dafa wax arab dafa wax lu am solo mooy al ilmu bila adabin ka jasadin bila roh xam-xam bu ànd ak yar rek dafa mel ni jëmm juy dox joo xamante ni dara nekku ci kon as ñu ngi lay dénku rek di la gën a yabaat di la gën a ñaanal pour li nga xamante ni moom nga sumb yow da nga kaa sumb da ngaa ñëw fekk waajur yi nekk ci nga war a mën a eggali mission boobu kon ñu ngi lay ñaan yàlla kàttanal la ndax sama sant na la gërëm na la kon lii ak ñaax la moo ki Gandiol TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ni émission bi tey fii la yem ñu ngi ñëwoon tey ji si daara ji nga xamante ni sunu waajur moom moo ko sanc toppoon ko ci ndigalu kilifaam ba tey ji daara ji ñëw ba ci ginnaaw raay sud kon waa ginnaaw raay sud liñ leen di waxaat ba tey moom mooy ëttu daara yi ñëwaat na ci beneen anam ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا فأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا sadaqallahul azim ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daaraa ma tàggat te daaraa tax ma nekk ku mat daaraa ma def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ ngir daara fun ma daree lun baax le jox ma jël ciy daara lim def